Kaolack Ndangaan, est-ce que pare ngeen pour accueillir l'international, la diva à la voix d'or, Coumba Gawlo? Alors 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voici Coumba Gawlo, la diva à la voix d'or. Bés bu ne nga dégg nit ku naan nit looy xaar ba sa bés bu ne nga dégg nit ku naan nit looy xaar ba sa bonsoir, je veux voir les mains en l'air. Est-ce que vous avez des téléphones portables? Alors on éteint les lumières du stade et je vois les lumières de vos téléphones portables. Gars yi dama bëgg a gis seen téléphone portable yépp. Lii moo wone nag la force de la nouvelle technologie. Bés bu ne nga dégg nit ku naan ni looy xaar ba sëyagoo. Ana xale yu jigéen yi fi sëyagul. Yéen da ngeen a bëri lool sax. way leen ak man. Bés bu ne nga dégg nit ku naan ni looy xaar ba sëyagoo. Waaye c'est du choix, c'est chance. Wala bu di choix yi. Chance seen jikko doon benn. Chance seen yar doon benn. Yéen li ngeen di bëgg doon benn. Li ngeen di bañ doon benn. Assez de choix. Wala bu di choix yi, choix point d'action. Nga bëgg nit ki mu bëgg la te sëy bi du yàgg. Yéenay waya à vous, c'est votre tour. Nga sëy ko bëggul sëy bi neex ba jaaxal la. Di nga ngoro ku la bëgg te ngoro gi du yàgg. Di nga ngoro ku la bëggul ngoro gi neex ba jaaxal la. Assez du choix. Wala bu di choix yi. Bu doon choix ma si ba dara. Ayen. Bu doon choix ma si Daouda. Bu doon choix ma si. Man bu doon choix ma si assez de choix. Wala bu di choix yi, choix point de chance. Waaw. Dara jarul yàkkamti, nañu ñaan Yàlla buur moom mu may ñu sëy bi gën. Nga la su boobaa dañ ko dégg naa ko ne. Gaañ bonne chance way leen riir. Nañu ñaan Yàlla buur moom mu may
ñu xool wala ñu bañ xale yu jigéen yi ñu jox leen ko wala ñu bañ parce que gars yi est-ce que yelloo nañu suñu xol yi yéen grand est-ce que yelloo ngeen ko ana xale yu jigéen yi nga xam ne d'accord ñu jox leen suñu xol yi xale fii kenn faralu leen quoi yéen gars yi faralu leen amu leen succès ah kenn faralu leen yéen xale yu góor yi bëgg ñu jox leen suñu xol yi ana ngeen yéen ñi ñëpp bëgg ñu jox leen suñu xol yi est-ce que du ngeen ñu souffrir loo est-ce que du ngeen ñu violenter est-ce que du ngeen ñu mettital est-ce que du ngeen ñu rey ñu dee ndax nag dégg naa yéen da ngeen di jël jigéen ñi di leen violenter di leen sonal di leen def ay métit di leen teg ay coono bés bu ne ñu gis ay jigéen ñu ñuy bundu xatal est-ce que yoon la ndax kon gaa yi dig ngeen ma ni bés ni ki tey dootu leen def benn violence ci jigéen ñi est-ce que dig ngeen ma ko su ngeen ci d'accord yëkkati leen seen loxo ci kaw kon sama gaa yi mën nañ leen a wóolu tuuti tuuti rek ok ngay jooy di jooy di jooy di jooy ñu dem def waay waa Kaolack maa ngi leen di nuyu di leen sant ci seen teewaay